parce que personnage su film bi moo wane ni yow góor jigéen nga xanaa am loo ci jikko am na loo xam ne bu la ko nit géeloo nga déglu ko sa nopp nga déglu ko ba mu àgg lu jëm ci wàllum jaxase ay fimis ay rambaaj def na la jigéen. Waaw góor kat bàyyi lañ ko daan def loo wala yenn yi maan naa la yaay rambaaj ba pare loolu sax lañ yéen sax gis ngeen ko seen xew yi nii ay góor léegi ñooy nangu waru gar yi. toog ca ñooy taxaw digg géew toog ca digg xew wa. ñooy mbaxal tamit. waaw di wax. ñooy mbaxal ñooy taxaw digg géew. ñooy def lépp day na waar. ñu dem ci beneen point ndax xam naa ne bii moom suñ ci doon wax duñ ci mës a jóg ndax dafa yaatu trop. ñu dem ci ki nga xamante ni mooy Mia Guissé Jimbori xam nga semaine passée waxoon nañ ci ma ne la Mia Guissé génnee na def na benn snap photo di tagg ki nga xamante ne nee na su moom la nekkal ci li ñu foog. mooy ki mu defal loxo bi. montre bi te nga naan bu ma doon yéen lijjanti naa kan la. waaw déjà ñëpp xam nañ ni waali la wax nañ ne waali la. waaw loxo alors moom day waajal benn son wala sax ay son ci parce que décembre waxoon naa la ko ne la waaw day waajal ci showbiz bi la bokk. mais da doon defaale genre shooting. mais affaire bi du question de shooting yi mais moom la mu sol déjà waxoon nga ko. dañ gis léegi façon comportement am solom dafa xam nga sexy quoi. mais dañu gis ginnaaw gi maanaam fes yi moo augmenté. déjà yow. jigéen nga ma ñëw ci jigéen ba pare. ñu ñëpp nag dem foofu parce que bàyyi nañ sax ci côté sexy bi ndax léegi nee nañ Mia dafa sexy de trop. mais comment ça se fait am na photo bu mu wanee ginnaaw def nii ñu gis ginnaaw gi gonflé lool ñu naan dafa def ëmb fóot wala dafa def chirurgie parce que léegi ñëpp moom la ñuy def. cooli bari na de. en tout cas de toute façon gis nga àddina lépp lu naturelul sonal la jigéen bu la yàlla bindee ba noppi. defar la ba ku la gis bëgg la yaakaar naa ni sa ndam rek wala tey lépp loo ci dolli rek di nga am li nga bëgg mais gis nga Mia man est-ce que Mia Guissé bi ma xamoon man moom laay gis nii man loolu jaaxal na ma de Mia bi ma xamoon jamonoy maabo sëykat jigéen bu am caractère ful la xaw ma nag ba léegi nag waaye li ma xamoon man ci Mia ni ñu ko daan gisee ci télévision yi mu nekk koo xamante ni international la woon jamono jooju parce que dañu doon gis am na benn chaîne Trace bu ñu tegaan Mia Guissé da ngay bëgg a gën a doon sénégalaise parce que tenue ni mu ko daan solee merci mais Mia léegi moom li Beyoncé di sol moom lay sol moom lay sangoo Nicki Minaj la ñuy wax wala Nicki Minaj nan la sénégalaise la xaw ma yooyu kooku la muy jël la muy sol di dawal otom Mia yooyu lay demee resto léegi. mais nag taxawal wax nga ko. waaw mais bul fàtte ni Mia dafa changé yaramam. xam nga nit lu mu def rek am na cause. am na lu tax mu def ko nit mënul dem changé yaram yokk ay kiiwam. nee na sax rondeur yi moo ko def mais ñëpp xam nañ ni surtout biir bi. xam nañ ni Sénégal lañ ne waaw Sénégal parce que nit mënoo defar say kii ba pare ne da ngay sol ay. wàññi gerees yokk ko ci ginnaaw léegi loolu moo xew. donc fale woon ñu xaar loolu. waaw fale woon Jimbori. en tout cas daal Mia Guissé Mia Guissé war na xoolaat boppam ndax xam nga lu tax jigéen la te dafa jóge ci sëy xam nga kenn ñaanul yàlla tas ak sa borom kër muy am ndam sa kaw. parce que dafa bëri ñoo xam ne dañuy toog naan ba muy nekk pourtant ci loxo yële de ak ma ko nawoon waaye léegi moo gën a téppee ko xollitu gerte caaf ndax fu ko neex lay naaw te Mia artiste la dëgg la dañ ko koy nangul mais pourtant artiste yow ki ne la ba mu fiy nekk di wëy da nga ko mës a gis mu sol loo xam ne da nga koy xeeb te pourtant boobu mi ngi sëy am njabootam yar ay njabootam te Mia doom bu jigéen la yor est-ce que xam nga lool te doom bu jigéen fan lay jànge ci ndeyam doom bu jigéen fu muy jànge ci ndeyam man li sama yaay di def ma koy gis man loolu laay def li muy sol man loolu laay sol comportement bi mu am man moom laay am yow mënoo ne da ngay yar sa doom gis nga Adiouza bañ ko seeti jee di def ak moom émission mu ne boo gisee lu bari solatuma ko lu bari defatuma ko kan la wax Mia Guissé nag li muy def nii après lépp day tourné waat ci doomam dem na sax ba jël doomam def ko ci clip nit ñi di ko gis te pourtant loolu yëpp mënoon na ñàkk nit ki mën nga jàllale sa message te doo utiliser yenn yi mais nag dem na ba wàññi bi gerees yokk ci ginnaaw xam man boobu sax di faa ma dem defi ji ko est-ce que doole ma dajaleel ma dem defi ji ko xam nga dafa xew wàññi gerees yokk ci ginnaaw yokk boo amee millions yi may ma ci man millions yi nga ko war a defi ji en tout cas tenue boobu mu sol li ci ginnaaw jur na polémique parce que ñi ngi naan Mia ay téere la takk
wala ëmb la jël dugal ci ginnaaw wala chirurgie bi dafa am lu ci débordé te xamuñu ko en tout cas lu ci mënti am photo boobu viral na mais Mia daal li ñu koy wax rek mooy mu xoolaat boppam xoolaat colinam man de ni mu doon solo neex na ma te pourtant ak maa noroon na Mia gisewu nag demoon naa bay musóoru ku wax ma ne la Mabo musóoru changé sama comportement mais Mia delluwaat ci li mu ne defaat nii rek man it ma changé wu tuuti rek xaw a changé tey bi. mais Jimbori yaa may def ci moom laay jàngee. yaa Jimbori moom yéen a bokk. ci moom laay jàngee. xalaat parce que waxoon naa la li fi ko wax nii dëgg. moo tax ma xool ko sànq waxoon na ko fi. moom la fi wax. am ne ko ñàkkul jigéen boo xam ne demoon na bay def ni moom. waaw demoon naa bay def ni moom changé na carrément Mia ñu delloo ko sax am na ñoo xam ne ñu delloo ko sax jëkkëram. loolu la ñuy wax. moom lañ koy ñaan. dëgg la. boo ko delloo de boo dee dem àjjana. waaw alors Jimbori. bon yow moom li aji wax xam naa ne danga ciy dolliwaat tuuti rek. parce que waaw non xam mais nga nag quand même kii wax na benn yoon ci Mia critique bi ñu koy critiquer façon solinam ak yooyu sexim muy kii ànd ak waali waay tonton Youssou. nee na artiste la Mia artiste la. Mia xale la Mia jigéen bu rafet la. Mia day def musique dafa war a jaay musique am. te instant yi ci moment boobu la toll elle est toute seule. dañ koy jàppale léegi nag pour mu jaay ko foog yooyu yëpp am mu ne mais en dehors de tout ça boo demee këram mu ne jigéen bu yiw ngay gis jigéen buy julli tout le temps donc différence bi nag xaw ma ndax da ngay wane fii wane fee. xam nga Youssou sama xarit la. Youssou Dieng. xam nga loolu. dëgg la te tamit Youssou dama ko sopp ndax jàpp bi mu jàpp waali non man foofu laa bokk. moo tax ma xam leen xaw ma keneen ku dul ñooñu. mais dama ne loolu mu la wax du ko digal jabaram. way la de. loolu lu mel noonu mi ngi koy déggoo loolu jaayul Mia. mais mi ngi koy baal ma rek. mi ngi koy digal parce que bi ñu waxee waali bi mu waxee. dafa ne am na sax ay clip ba ci clip bi mu def ak Chris Brown. sexy bi mu sexy lool moo tax génnewu ko ba tey. waaw. nee na mu ne Youssou mii dafa ne ma carrément danga ñuy fontoo mu ne waali daf ñuy fontoo na génnee lii. kon li muy digal Mia mi ngi koy digal. waaw mais dama ne man xam nga yeggaguma foofu. xam nga waali ñoom waali xam nga ñoom nee nañ ko génneel lii waali mii ndey bi léegi bañ parce que waali bu ko génnee waali mooy cible bi mais du ñoom. waaw gis nga ma wax la dara. su dee yow yaay yenni sa bopp. est-ce que amoo droit seet loo mën a yanu ko. dëgg bu leer boo amee ful la. mais Mia dafa xamul ni mooy yenni boppam ba pare mu dem yanu loo xam ne kenn du ko yenni coow liy ñëw ci kawam demul ci Youssou demul ci jabaru Youssou demul ci doomu Youssou ci Mia lay dem ak doomam. du dëgg ñun nag li ñuy wax dañ ko wax rek ngir jullit ak moroomam. parce que l'islam diinay fàttalante la. est-ce que xam nga Mia gisee li mu simmeeku nii am ko bu solu woon sax da koy am. bu sol woon day am lu ko raw. macha allah xoola dafa dem ba Mia buy way moom ak No Face yow da ngay kontaan demoon ba couple boo xam ne ay artistes lañ wax naa la ne dañuy sawar a sax ànd. te da nga daan def couple nekk fee couple nekk fële. yaa ngi dégg mais dama lay wax ne la képp ku xam ne da nga kaa woo ne ko parce que Mia li mu wanoon Sénégalais yi ak li mu wan nii Sénégalais yi du benn. ba pare ma wax la dara. est-ce que xam nga bëri na artistes yu nekk ci Sénégal nga xam leen yow ni ay star lañ nit ñi dàq way ci lañ bokk bu dul woon simmeeku bu li sexe li wayuñu fi lu toll noonu loolee ni xamee yow. yaa ngi may dégg wala ma répété ma ni bu dul woon simmeeku bi ñuy simmeeku ni dungu xoola dungu ma jox la benn exemple ma ñëwaat ci dungu xam nga dungu. waaw man damay bëgg bañ a xam dara nga di ma wax. non déedéet ñun ñaar ñooy waxtaan. balaa keneen di xam yow tamit da ngay xam. jàngale la xoola dung mooy ku summeeku ba set wecc. xoola jigul sax fasu naaru góor. fas est-ce que xam nga du sol yére mais foo ko romb nii di dem ci ginnaawam da ngay gis mu capp benn tànk bi beneen bi da koy xaw a nëbbee awraam doo gis taatam. am sutura ci boppam. gisuloo benn tànk bi chaque jour bu taxawee da koy cungal nii. beneen bi mu tax ko pour nëbbu awraam kon bu jotoon yére sol. léegi doomu aadama nga xam ne yaramam bi ñu ngi ko bindee miim aadam dellu miim deel turu Seydunaa Muhammad moom lañ bindee nit bopp bi mooy miimun. loxo yi nii mooy aadam dellu taat yi nekkaat miimun tànk yi taxaw di deel. est-ce que tey yow ma wax la benn affaire.
est-ce que war nga def loolu ba pare ñi naan la musique ak jaay sa bopp du benn léegi dama lay wax ne musique dafa est-ce que xam nga musique dafa am lu ci dugg lu ci bokkul. mooy lan. mooy jaay sa bopp ñooñu dañ leen daan wëri guddi ñu am fu ñuy rangaloo léegi jaay sa bopp dañ ko jël dugal ko ci musique te bu njëkk ba da nga daan jaay sa musique doo jaay sa aada ñii da jaay sa bopp nag ci mbedd mi la ñu nekkoon mais jaay sa bopp xoola boo musaan a gis caga rek ni caga la. waaw. xam nga lool. dégg naa fii sax Mamadou Dia am na caga yi fi newoon bari. dafa xëy temps boobu moom moo yore woon dëkk bi ci loxoom la nekk dafa xëy ramasse caga yëpp muur seen bopp yi seen tànk yi mooy feeñ mu ne ku bëgg jabar na ñëw ku dugal sa loxo jàpp jigéen rek mooy sa jabar am na ñoo xam ne ci lañ sëyee ba seeni sët léegi ca maye Mamadou Dia ba loolu moo arrangé wul France ñu délégué Senghor mu suuxlu ko ñu tëj ko parce que l'islam la doon def mais dama lay wax ne la xoola jigéen ci boppam léegi bu njëkk ba da ngay dox ci mbedd mi xam ni kii day jaay boppam parce que am soloom ak dégagement moo la daan wan ni kii day jaay boppam mais waa léegi jaay sa bopp lu ko indi ci jaay musique bokkul de. tu penses que noonu dañuy maanaam musique bi jigéen ñi dañuy cagatu pour jaay seen musique. waa kay xoola ma ne la am na ñu xam ne fii ci Sénégal yow da nga leen di woowee ay star waykat nit ñi jàppee leen comme toll ni Viviane mbaa ñu toll ni Titi mbaa ñu toll ni Kumba Gawla ba ci Aji Ouza ñooñu nga xam ne li ñu def ci cassette munoo ko wàññi. xanaa am loo tey Viviane feeñatul Aji Ouza feeñatul Kumba Gawla feeñatul Titi feeñatul ndax ñan lu ñëpp xoola ñoom Kumba Gawla ak ñoom Aji Ouza yaa ngi may dégg. lan lañ leen waroon nëbbe xam nga ko ay way mais taati neen lañ leen nëbbe parce que nit ki aji day pël nga gis affaire yi rek nga barde si moom ba pare am na ñu xam ne du ñu seet xam nga bu njëkk ba Kumba Gawla bu musaan génn ak sañseem yi après kii naka la tuddati Titi ñoom Viviane génn yaa ngi dégg comprendre nga li ma la wax seen comportement daal niñ ko doon defee ak léegi ñun suñ jigéen ñi niñ koy defee bañuñu ba wane pooj bañuñu ba wane digg ginnaaw am na ñu xam ne seen doros yi sax da nga koy gis yaa ngi dégg ba pare bu ñuy dox dañ lay doxinu xoola xam nga musique bi ñuy tëgg est-ce que xam nga musique comédie dafa am musique porno am est-ce que xam nga musique comédie kan ñan ñoo koy def fii ci Sénégal xam nga satala bu amul kubéer gambala satala bu amul kubéer gambala loolu mooy musique comédie non Ouzin Keita lu tax nga déglu musique bi mooy le mot bi mais dafa reelu ba pare dafa xaw a kii waaw mais léegi dama lay wax ne la musique porno xam nga kii c'est ça comme fan yële gauche la war a droite nga boole ci ay démarches xam nga da ngay waaru. ne ko 19h bu jotee. waa kay xoola dama lay wax benn affaire xoola Mia su ma nekkoon di ko conseiller. bu yemoon ci tëdd rek na mu meloon. lam ca teg. xoola mën naa laa waatal ci yàlla nii. na mu meloon No Face laxas ko ba gisoo daraam man bu ma amoon No Face bu ma ñaanoon sama doom nii maa koy defal lépp. may ko ko est-ce que xam nga boo dajalee góoru Sénégal gépp tey ñun nii ñëpp boo ñu dajale woon. di wër kan moo ci gën a nekk kilifa jëlal No Face. mais dóor yi ñu waxoon nag. dégguloo ma loolu xoola déggulul ma wax la ay dóor. waaw léegi daf ko dóor. waaw xam ñun ñii ñëpp kenn ku si dul xeex ak sa jabar daa am. bokkul de xeex déglu xoola da ngay déglu xoola sëy ma wax la dara est-ce que xam nga diiney tubaab bi mu bëggee xeex l'islam xam nga lan la ko njëkk a indil mooy droit wu xale ak droit des femmes parce que dafa règle l'islam may na la nga dóor sa jabar xam nga loolu waaw déglul ma wax la mais ak lu mu ci mënti doon am na ñoo xam ne dañuy dóor ba damm jigéen te terewul jigéen bi di sol lu sexe pourquoi No Face am caractère ànd ak Mia mënoo fexe ba gis weam No Face mooy góor la dama ni tey jii bu ñu dajale woon ñun ñëpp
xoola ne la tànnal kilifa jëlal noo fees parce que damaa gis ni bi mu nekkee soxna si mosoo gis daraam te tamit ñun ñii doom kuy yore suñu doom comme noonu comme ñu ku ñuy yore suñu rakk comme noonu mais ak kii njéeme kooku lañ bëgg. d'accord wax dëgg yàlla. d'accord mais jaay sa musique ak jaay sa bopp tamit du benn. waxuma ne kenn nag day jaay boppam. mais ku ñëw ci penc mi. sol yenn sol yi. jaay sa bopp lañ ko jàpp. léegi Viviane mi ñu wax kilibam bu bees bii nii gelu rab par rapport ak. paru rab wala gelu rab. gelu rab. waaw. gelu rab la je pense. xaw ma non xaw ma waxal gelu rab. waaw. ñi ngi wax ci sexe bi de te man li ma jaaxal mooy lim nga fi Viviane sax baax na mais comme ay Kumba Gawla ak yooyu Kumba Gawla yàgg na dégg lu ne moog Viviane mi maanaam Kumba Gawla daan sol yu sexy ñu di ko wax lu bon di ko wax musul génn di wax musul génn di wax ba mujj gi mu miinal ko nit ñi te pourtant jaay na musique am man affaire boobu jaaxal na. waaw mais xam nga Kumba Gawla lim daan sol lu gudd lay wax ji. waaw ci wax lañ ko daan attaqué. kan Kumba. non Kumba waxal nañ ko sax. ndax façon solo wax nañ ci sax. non dama lay wax xam nga ñoom ma wax la dara Kumba Gawla ci wax lañ ko daan attaqué mais daawuñu ko attaqué ci solo. d'accord. voilà may ma Amadou. wëral ñëw ñu daje. yooyu lañ doon attaqué showbiz bu njëkk ba foofu lañ doon attaqué ci way yi lañ leen doon attaqué. d'accord xam nga kii naka. Congalonk Viviane. ñu attaqué ko ci wax lañ attaqué Viviane. Kumba Gawla ci wax lañ ko doon attaqué. mais attaqué wuñ ko ci solo. du woon solo. pour nga bañ a jaawale. mais ñii attaqué wuñ leen ci way ci solo lañ leen di attaqué. bokkut. parce que Kumba Gawla daf naan kii naka kuy fëgg. yegsil gaa yi attaqué ko ci kuy fëgg bi. voilà wëral ñëw ñu daje ñu attaqué ko. xam nga lu ma la wax. waaw kële jiin leen. ñu attaqué ko ci way yi mais ñële est-ce que xam nga showbiz dëggantaan la ñuy def parce que ñoom si seen way nga leen daan attaqué ni kii waaw li mu wax ci way wi waru ko wax moo tax keroog ñu ñëw fii man ak yow nga ne Waly dafa dugal ci way bi nangam ma ne la Waly mi ngi way lii lañ soxla lii moo taxoon ma wax la ko. parce que waykat ci wayam lañ koy attaqué mais duñ ko attaqué ci cër xanaa la buñ la xasee attaqué ci cër njéemee si sa solu ak lu sexe wayatoo. ok alors parce que boo demee Europe voilà boo demee Europe dañuy jël waykat mu ñëw si day ñëw si soirée bi du dëgg si la ñuy jël kuy sol lu sexe pourquoi tubaab yi fay kuy way fay kuy sol lu sexe yow nga boole di way sol lu sexe jaratul ñuy jël ñaar yooyu nga doon caga fini loolu normal yow tamit non dama wax kilibu Viviane bi. waaw actuellement ak par rapport ak commentaire yi. gelu rab. waaw. man de wax dëgg neex yàlla titre bi de jaaxal na ma gelu rab. nit ñi dañoo tàmm c'est que ñun li ñu tax mu duñu jaaxal faru rab la ñu tàmm di dégg. mu waaw doy suñu nopp yi. gelu rab am na. gelu rab am na mooy góor bu am rab rek fu mu amee gel war fa am. gel war na faa am fëlee danaan sénégalais yi lii lañu xam. waaw xaaral ma fëlee fële. mais tamit est-ce que artiste war na topp ci sénégalais lii lañ bëgg ak temps yi mode la lii moo xew parce que boo xoolee gis nga genre clip yooyu du yàgg. durée bi 2 mois 3 mois mu fay dootoo déggati ko wax clip bi. mais ki ka am dina ko dund de. waaw c'est ça. waaw dëgg la. am na góor ñoo xam ne mënuñu am jabar. waaw dëgg la. dañoo am rab gelu rab. ku ñu indi léeg-léeg sax gelu rab bi gën a normal. mooy buñ la indee bu xoola da ngay nopp jigéen bay bëgg a dee. mais boo ko indee sa kër dootoo ko bëgg. doo nangoo tëdd ak moom lu mu wax doo ko wax. xam nga loolu gelu rab daf la koy def. ba pare am na gelu rab yoo xam ni bu jigéen bi amee doom sax bu jigéen bi ëmbee doom ji la ñuy yàq def ko mu nekk beneen formation beneen format. du fa jur lu baax wala muy jur leneen ak leneen. lu mu jur mu dugg ko topp waa ji noonu lay toppee waa ji ba pare am na par gelu rab yoo xam ne góor saa boo xasee indi jigéen. day tëj sa wërsëg dootoo am dara. ba pare loo am day yàq fekk bàyyi woo ndaw si. nga naan ko jigéen kii ma fekk waaw loolu dafa am. ba pare xam nga yooyu di waye suñu réalité yi ñu am. aji
daf si baax ba pare réew soxlawul dara lu dul li réew mi dundee. bu ko wéyoo dafay inspiré woo. Jimbori kat bu ko wéyoon ni nga ko waxee. nii kat ma ne wéy wa neex na waaye wéyewu ko noonu. wayewu ko noonu. nan la ko wayee moom ni mu ko wéyee moom mooy gelu rap rek maanaam dafa rafet dafa jongama moo koy jommal moom côté boobu la ko wayee. mais bu ko wayee woon yow nii nga ko waxee man ma d'accord waaye nag wayewu ko noonu moo tax ma ne la. moom dafa wane ne dafa rafet moom foofu lay waye ak mën naa jommal ko góor keeg mais ma wax la benn affaire. waaw est-ce que xam nga Viviane. pour nga génnee ku ko dàq dafa jafe. dëgg la kay jigéen dàq ko. est-ce que xam nga jigéen bu rafet déedéet jigéen bu rafet est-ce que xam nga nan lañ koy waxee. nan lañ koy xamee xam nga nuñ koy xamee. bàcc lañ bokk rek. ok waaw léegi jigéen bu rafet xam nga nan lañ koy xamee. Viviane ñaata at la am. kenn xamul atam. non ma ni neel mag la yéen ci yéen mag la. man de ci war na am ay 54 ans 50. waaw tey imagineel aji. waaw moo la mag fuuf mais bu taxawoon nga taxaw dàqoo ko. loolu mooy taar. taar la am taar wax dëgg yàlla. dëgg la am na benn américain bu ko amoon naka la tuddati. nan lañ Tina nit ñi xam nañ ko. dem na ak Madonna demoon 1955 la judd. te xoolal dem na Madonna ak sama yaay man ñoo maase te ni mu comme yow la toll. taaram di dem li mu am nii mooy taar boo xam ni dafa ànd ak yow ba xoola Viviane bu taxawee ak Zeyna Viviane ngay xool. wax dëgg yàlla ba pare xam nga jigéen aji est-ce que xam nga jigéen mun na jaayu si taaram parce que yàlla loolu la ko jox bu la neexee yow mii parce que xam nga jigéen lu tax boo leen toogee di manière te góor bu ko defee ngeen jéppi ko xam nga lu tax jigéen manière yàlla may na ko sax ne ko soo nekkee ci kër ba sa jëkkër fase la yàlla nee na nga jaabante ñetti yoon doog a dem xam nga lu tax mu ne ko jaabanteel ñetti yoon fem yi sa dégagement waa ji dellu ginnaaw ne la damaa juum lii du kon ma wax la dara dama lay wax dara de gis nga Viviane li muy way xam na ko de fi mu koy teg tamit xam na ko vraiment damay wax dëgg rek parce que jigéen mun na jaayu daf laa wan ni jigéen mun na jaayu parce que imagineel yow tey xam loolu laaj dépasse est-ce que xam nga jigéen dafa am nu ñuy laaje dépasse. bon oui nan lañ koy laajee. da ngay taxawal aji nee na waaw dimbali ma rek may ma ko aji nan la jigéen bi laajee laaj ko dimbali kay comme que nee na waaw mi ngi doog a dugg dëgg la dafa am loolu dépense dafa xam ni ñu koy laajee loolu c'est vrai man ni ma ko jàppee man ni may laajee dépense moom du fii laa koy waxee waaye dama ni ci li ma jàpp ni noonu la ñuy laajee dépense jigéen doo xëy sa kanam taq sangu woo sël mu woo tilimoo nga tilim joxal ko portable bi boros woo defoo dara ñëw taxaw ne ko jox ma ak say laase waaw ak ni nga koy waxee sa jëkkër bu la tëggul mbéj baalu ma la ko dépense dafa am ni ñu koy laajee billaahi wallaahi lii laa doon wax ba pare imaginel bu dee góor gu tàng sax teelal yeewu rek yow def sa capp-cappal def lu oyof bu dee boo ko yee mun na kaas te joxoo ko dara xam nga am na yee yoo xam ni mun na góor bu dee day naan café yëngalaaleel café rek xoola yëngalaaleel café rek indil ko ne ko waa yow dama bëgg a dem marché de maa ngi nii sax doon defar café te seulement go rek loolu mooy laaj bi mais kël indi gisoo loolu appel la ba pare appel la xoola ma wax la dara xoola jigéen ñu bëri li ñuy histoire ma wax la dara est-ce que xam nga suñu yaay nan lañ daan xamee suñ papa yi bu ñu liggéeyee ba ñëw xiif nañu wala xiifuñu bu sa papa mosaan ñëw rek da ngay gis sa yaay tànk ndox may ko tànk ndox bi du ndox mu naan de parce que bu naanee lu bëri rek da ngay gis maire bi taalal ko ataaya toog si wetam naan ko waa xanaa seen service dafa am ku fa xewle wala dara rek nga dégg mu ne la waaw dafa am ku fa xewle ñu jaaroon fa parce que bu naanee lu bëri lekk na ci àll bi bu naanee tuuti da ngay xam ne kii dafa xiif mais léegi yéen doo leen xool lool de ba pare jigéen bi góor gi moo koy soññ naan ko waaye doo ma jox ataay doo ma jox añ ñu boole lépp tegal la ba pare bëgg la koo saañ lekkoo ko mu naan waaw du ma togg lu nit du lekk taxawaalu ci mbedd mi diw nee na gis na la fii diw nee na gis na la fee xoola ni ñuy gis nga yéen tey ngeen gën a rafet mais tey ngeen gën a ñàkk a xam luy sëy te sëy a gën a yomb xoola jigéen góor léeg-léeg nga dugg ci góor nit naan la kii dafa tàng bul dugg ci moom dina la bàyyi dalay wàcc xoola fexeel nga góor
application boo xam ni boo ko xasee trouvé mënu la rëcc chaque jour nga activé ko. dëgg la dañ koy activé neex a manipuler. xam nga lu ma la wax dañ koy activé mais yow nga koy activé woo ko. ma ne ko bëgg a connecté day saaga sa ndey. yàlla bu connexion bi jeex. mu yéen. waaye c'est vice versa waaw ñu balaa ñuy dem ci Maimouna Ndour Faye tëjee foofu c'est vice versa. c'est vice versa de wax naa la ko nag góor dafa war a kii waaw Moussa doo ma bàyyi. waaw ñoom ñaar ñëpp la. muy góor muy jigéen attaqué jigéen ñi waaw mais muy góor muy jigéen attaqué wu ma de dama leen a jàngal. waaw dañuy jàngal. dama leen a jàng ma wax la dara. waaw est-ce que xam nga sëy armée la mais du am commandant. d'accord nangu na. xam nga lu tax. lu tax xam nga li ma la wax nii xam nga ko. déedéet. mooy kenn ku si nekk dafa war a def li muy def te keneen ki du ko wax. waaw du am commandement. su ne da ngaa war a xam li la war nga. waaw mais xoola góor gi buy commandé. li nga ñàkk ko. bu jigéen bi di commandé tamit yow day taayal si sa mbir yow góor. waaye sax góor di commandé moo war a gën a bëri ka jigéen ki. waaw mais bul xaar xoola ma wax la dara. bul xaar góor ne la jox ma lekk. bul xaar mu ne la jox ma naan. bul xaar mu ne la sama yëre tilim na. xoola góor est-ce que xam nga jigéen ban bët la ko war a xoolee. ban bët. góor boo gis jigéen da koo àbb. bëtu doom de la ko war a xoolee. kan nga ko àbb. yaayam booy àbb yaayam. léegi yaay ban bët ñaata bët lay xoole doom. bari na de. da koy njëkk a xoolee gis nga doom man mii lu ma mag sama yaay bu ma gisee dana xale mu daw. yërëm day xool ba xam lekk naa. xool ba xam sol naa lu set. yow boo boolee li yaayam am di ko xoole góor gi ba pare boo leen duggee ci néeg nga defal ko lu kële amut kon yow boo ñàkkee sa jëkkër waaye jarul kenn di la takk. dëgg bu leer. dëgg parce que xoola am boo ko gisoo goro sax goro. maire yi tàng yi bu ñu nekkee ak seen doom tàng ba pare seen goro di def li ñuy def ñoom doo mujj lu dul sa doom jël bagage yi ànd ak jabaram. parce que ñett yi nga koy xoolee jabar ji da ko koy xoolee da koy fexe ba du tilim fexe ba du mar fexe ba du rafle fexe nekk ci wetam di ko conseil kooku boo ko naree yàqal góor gi danaan tempet dem yoonam bàyyi la. parce que gis nga li ngay jox sa jabar loolu par force la xam nga loolu. est-ce que xam nga li ngay jox sa yaay sarax la. sarax parce que déggoo sa yaay danaan la waa yoroo fi nangam. nga dimbale ma kee danaan la indi. d'accord. parce que wareef la. bee sarax la bii wareef la. seeka yéen li ngeen def nii tey bëriwu leen émission yoo leen koy def moo tax jigéen ñu bëri réer. est-ce que xam nga am na jigéen ñu xam ne